waxoon ne lislaam maay borom tax na xeeñtu googee moom la waa kër sang bi doon xeeñtu ci moom ba gis nañ ko ci moom itam loolee la xeeñtu ci waa kër sang bi yàlla dogal na tey jii ñu gis ko ci moom moo tax ànd bi am kon kenn ku nekk ci ñun war nga cee jànge ci ne comme mën a doon rek te nga féeteeg Sëriñ Tuubaa loo gis dem bokk ci lislaam def ko ni sa bopp te it loolu moo warub jullit moo warub taalibe kon Cheikh Abdoulaye Diouf mbooloo mi neen sant nañ la gërëm nañ la amuñu sax fay waaye nag nii rek nga mën a mel foo dëkk ñu ne Langaar foo dëkk ñu ne Lambaay te Lambaay dama wax sànq ci biir ne ñooñ àjjana lañ doon ndax ku ne xam na ni ña fa nekkoon di jàmbaar mooy sëñ Babacar Terga sëñ Momar Mané sëñ Aliou Diouf Lambaay day ñett lañu woon te ñett yi la ñuy wut ci àdduna muy imaan lislaam lihsaan kon ñett moom la ñuy wut ci àdduna moo yoonu murid ca tam li ko dig mooy ñett yi bi xidmati la Sëriñ Tuubaa wax aw bi hubbin aw hadiyaati mooy ku ko bëgg ku ko liggéeyal ku ko hadiyal kon ñett ñoo ña taxawoon ca Lambaay yàlla dogal ñu taal fa lislaam yàlla dogal Cheikh Aliou Diouf feeñ ca lool ba ñëpp xam nañ ne mooy borom Lambaay tey jii yàlla dogal jëmmam jooju bàyyi fi Sëriñ Ceerno Diouf Lambaay yàlla na ko borom dolli leer yàlla dogal ca lam dogal mu fa jëmmam summi ko ci jëmm ji Cheikh Abdoulaye Diouf yàlla dogal na it mbooloo mi am na ci ñoo xamante ne ci moom lañ jokk am na ci ñoo xamante ne si ay soppe lañ ci mbooloo mi waaye mooy li ma wax sànq pas-pas bi la jokk gi ak pas-pas bi lépp mooy tax a jariñu rek kon Cheikh Abdoulaye say taalibe say doom say rak ak say soppe ñoom ñoo doon barkeeloo lii nee nañu xeeb nañ ko lool ñaar fukki junni la waaye nee nañ buñ amal la leen gënal lépp lu war ci bis bi ñoom ñoo koy def dafa fekk ne bis bi liñ ko bëggee woon amewuñ ko noonu ndax jamono fi mu toll waaye ñoo ngi sàkku ci mbooloo mi ñu ñaan suñ borom defal nu jàmm ci àdduna te defal nu jàmm ci àllaaxira te defal ko bépp jullit barke Xaadimul Mustafa Cheikh Abdoulaye ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm te di la ñaan nga yàgg fi loolu te wér ñoo ngi siyaara nag mbooloo mi ñëpp di siyaara sëñ Ousmane suñu jëwriñ di siyaara baax suñu yaay Faat Fay Male di siyaara soxna Ndey Njaay di siyaara suñu tante la toog man nag mbooloo mi yàlla dafa dogal fi am ñetti cër ndax sama aaw maa ngi ko jële ci yéen te xam naa bokk ci yéen ñu ngi fii sama ñaareel maa ngi ko jële kër aale te xam naa waa kër aale ñu ngi fi sama ñetteel maa ngi ko jële yarwaay ndax yaakaar naa Cheikh Abdoulaye mi nijaay la ci ki nga xamante ne si mooy sama ñetteel kon loolu damaa tàbbi ci sama biir bokk kon bokk yee fi daje ni ma ko waxoon sànq ñoo ngi ñaan yàlla fekki ko déwén te suñu borom defal lu njëggalam waaw kon xëy na li ñuy wax rek li nekk ci xel yi lépp mëne su ko jàll ci micro te li nekk ci xol yi mëne su ko wax ci làmmiñ mu mel ni Sohaybu ak Ousseynou yàlla dogal di doom ci kër gi ndax Cheikh Abdoulaye mi mooy seen waajur ak sëñ Modou Kane yàlla dogal xëccuwuñu lenn ci kër gi lu dul doon ab donga rek ba tax na ñoom itam jëwriñ nee na mu ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal di liggéey bii ngeen yàgg ko doxal ñu ngi leen di siyaar bu baax comme ni ma ko waxee sànq rek li nekk ci xel yi moom mooy su ko wax lépp ci làmmiñ waaye daal jëwriñ nee na mu ngi sant mu ngi gërëm ci ndigal sëñ Jaga Fay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ngeen bal na kii Mamadou Moustapha Mamadou Moustapha Guèye la mooy taawu Mohamed Nabi ibnu Mohamed Seen xalifatulaay filaat bi ñu tàmbalee di mel luy bëgg a yegg ci cat li ci nga gis ñoom ñu ànd ak ball mi nga xamee ne mbooleem luy dox ci mboolam na bi laay ci jëmm ya muy jaar ci seeni loxo ak wërsëg woon na muy toll la muy bari doonte ay million la lii nga gis mu toog noonu ci li ci bari dina jaar ci loxoom balaa génn mbaa mu dugg ñoom ñoo fi teew léegi
te bu sa mbokk teew ci sa barab la ko tax a jóg da ngay bàyyi mu waxal ko boppam mu defee nag ñu bu ngeen gisee ñu indi CS bi pour mu toog ñun ñii di waa Kër Sëñ Tuubaa looloon xam ndax ñun mën nañ koo may moom mu yéeg ndax doomi Mawlana Mouhamed Nabi la bu ñëwoon ñun ñëpp xool yëpp ay nangu mu toog ci kaw ñu toog ci suuf loolu nag yàllaa na ko sarax ñun waa Kër Sëñ Tuubaa loolu moo taxoon ma ne nañ ko indi CS bi ngeen baal ma bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi aliyu azim mbooloo mi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu leen di ziar kenn ku si nekk su tuuram ak santam leen baalu àq ñaan yàlla aussi daje biñ fi daje ñaan yàlla def mu nekk daje bi yiw defal ñu si yërmandi defal ñu si fajo ay zayron batiran ñi ko fekkee te jóge fu sori jóge ba làmbaay ba làngaar ñoom ñëpp tànk bu ñu jéggi rek egsi fii fekk fi daje bi ñaan na ko yàlla def ay yiw bekk ba aussi ñu delluwaat seen nëpp dëkk di rafetlu loolu taxawaay bi di rafetlu loolu aussi ak bés bi tey xam ne lii la na ko suñu borom dogale mu nekk dogal boo xam ne aussi nangu la parce que dafa tombeex ay événement yoo xam ne daanaka sóoraalu ñu ko woon wante niñ ko fekkee nii si toogaay bi ak barab bi ak ni mu yiwee nii donc dañuy dolli rek sant yàlla Cheikh Abdoulaye Diouf nag du ma leen ko mën a wax yéen ñëpp nu mel dañu koy tënk rek si taxawaayam oyof na lool ndaxte li mu wax nii tey man dama jàpp ne sama waajur la itam ndaxte daanaka bi ñuy juddu fii la ko fekk si mbooloo mi muy àndax Mohamed Séni ba Mohamed Séni war ñu ginnaaw mu delluwaat ah oyofam àndax Mohamed Nabi di woy sama waajur donc mu àndax taxawaay boo xam ne tey jii yàlla defal naka ay xëwal nag yu nëbbu nag ak yu feeñ yi jot a feeñ nag donc chaque jour da ngeen koy gis ba barke Demba Njaay tey jii waxutuma sax cheikh mais yàlla def na ko mu nekk imam si mosquée de la divinité te mosquée de la divinité tey jii kenn umpalew ne mosquée boo xam ne yàlla siwal na ko ndaxte dafa bokk si mosquée yi xam ne yàlla da ko samp si jamono te mënuñu wax lépp nag wax dëgg yàlla mënuñu wax lépp wante zaahiran wa baatinan am nañ si ay yëg-yëg yoo xam ne tey jii suñ ko doon wax tey wallaay dina yem ñu bëri wante ñun ñi moom mi ak ñun ñi yàlla xam ne duñu yem ba si sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wallaay azim baatinan mu ngi foofu noonu mu ngi si jumaa ji te Cheikh Abdou mi li tax ma xam ne ñun ñëpp war nañ ko gën a jàpp ndaxte sanga bi moo ko jël nekk yaay suñu bunt si Touba yaay suñu bunt si maam borom Touba bi sanga bi di dem Touba war a dajeex Cheikh sëñ Saliou Mbacké moom mi moo jaar si bunt bi moo ko jokkoox Cheikh sëñ Thierno Diouf Lambaye mu àndax moom encore ba jokkoox ak sëñ Saliou Mbacké donc te loolu lu tuuti la rek bañ na ko ba saa yu ñu jugee max sama wéyjur ak Balla mi toog tey saa yu ñu jugee war a dem di seeti ji ba si bëkk Demba Njaay sëñ Mountakha Mbacké Khadim Rasoul bi mu fi ñëwee gane si Dakar sam papa du am benn xalaat di jug di dem te di sof si ak moom donc loolu rek dafa war a ne cër la te moom bu fi nekkul woon ko aussi dinañ jaaxle nag dinañ am beneen jaaxle pour xam kan lañuy mën a àndal pour ñu boole ñoox ak wala lëkkaloo ñoox njabootu sëñ Touba donc loolu nañu rafetlu di gàttal foofu noonu di rafetlu wallaay taxawaay bi di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla rek yàlla guddal fanam yàlla taxawu ko yàlla taxawu njaboot gi yëpp yéen ñi xam ne tamit yaa leen nekk si ginnaaw aussi góorgóorlu rek ndaxte kii royukaay la yàlla moo ko def xam nga lu tax ma ne royukaay la Nabilaay dafa nekk Nabilaay royukaay ndaxte sang bi xam ne tey ji moo nekk suñu waajur
sanga bi yàlla moo ne ko royal si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam direct yàlla moo ne ko royal si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla moo ne Seydina Muhammad man maa def si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam royukaay boo xam ne tey jii képp koo xam ne tey bëgg na jub bëgg na ragal yàlla bëgg na sellal na ngeen topp si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la tànk yooyu la Sëñ Tuubaa jaar tànk yooyu la Mohamed Séni jaar donc Mohamed Séni njabootam bi nekk yëpp te ku ko àndax moom tamit ba si Cheikh Abdou bi tànk yooyu la nekk donc ku si góorgóorlu àndax moom aussi tànk yooyu rek nga mën a nekk incha allah yan yàlla doolu sutura bi barke lépp defal leen faja zayron batiran defal ñu ko sur may Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barke Nour Wali Mohamed Séni gi jërëjëf Balla xanaa li daal metti Balla lii moom gis wàllu ko waaw mbokk yi ngeen bal maq jombul sax waxtaan wi tënkut waaye dafa am waxtoo bu xasee ci day gàllankoor lu bari te lenn rek ci des mooy waaw Cheikh Abdou jërëjëf ñii jërëjëf loolu rek des gannaaw bu ngeen ñëwee ci baat bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Bawol yëpp nag maa ngi di gërëm mbokki Bawol yëpp rawat ni ñu fa xëy ak ñi nekkan ci waañ ak coono yéen daj yëg naa ko daayira bépp ni ngeen taxawee te sëñ mu doon ko yëkkati suma deret la waaw am na lu jaxase maa moom maa ngi demul noonu waaye am na lu mu bàyyi ci sama jëm ma koy bàyyi ma koy xoole ndax fii ne man nañu bokk lépp te li ñuy ñaan yàlla moom nu wan ko gannaaw moom mu des ci kaw suuf di doxal li nga xam ne lii moom la yéene ci moom waaye tëdd nañ fii loo xam ne ay weer fi suuf lay tëdd ñu météo ci ko ñu tëdd si laaj te laaj dina ngal te noo bokk ñu wër kon bu ñëwee ci mbooloo mi indi ci ay sant day yëngal sama jëm ndax bari na lu ñu métti jëmale ci sama jëm te moo ndax man dama di am xawal di am yambal bari ma lu may naqari bari lu may naqari ak lu may taas bari waaye moom yàlla sutural na ma muy kaaraange ci man li tax mu njëkk a sant waa Bawol nag moo dafa am bëgg teraanga yoo xam ne ku la ko solal boo dee soo asgoor na ko jaajëf njaboot gii nga xam ne yàlla leen tànn néew ma ci kenn kaay yi ñu ànd nañu toog ba jàgg rek yàlla nattu leen ñu ne dañoo bëgg a ànd ak man ba ci doom ji ngeen tudd daa dem ba ci bàyyi Mourou kan ne ko man bàyyi Abdou laa bëgg a jox sa bopp waaxu ñëw yëkkati di bakkanam jox ma yéemu ca muy man ci lu ma tàllal lu ne kenn du ko ca man ci liggéey ak lam toll bu ma ko tàmbaleen foofu mën naa ko jàll ci ni wax sët yi am na sët yoo xam ne dama ci seen bàyyi ne leen Cheikh Abdou laa bëgg a jox sama bopp loolu lépp nag ak cant rek laa ko def c'est fa séenée rek la ma leen waxaan rek li fee génn gi ànd ak man ma leen di jox ngeen def déedéet du ngeen dellu ginnaaw du ngeen tàmm ci kàbb billaahi wallaahi la li fekk maa ngi ànd ak yéen ngeen muy sóoraale ci jëf ju ngeen di mën a jëf du ngeen dellu ginnaaw du ngeen tàmm ci kàbb ndax loolu jomb naa dama leen waxaat ne leen mbëtt mu forob gunóor la yéenay mbëtti ma maay gunóor bi kon mbëtt moom bu forob gunóor dina yëg ne tey am na daal suñu àndee maa ngi yéen lii ñu ànd ngir jëmmi Sëñ Tuubaa wallaahi la si li ngeen de barañu ko jot loolu moo tax ma jagle leen cant gi ngeen gërëm ci gërëm balaa wax ñëw kii ngeen gis mu doon jël kàddu léegi di Mouhamed Moustapha wax na dëgg maanaam sax fekk nan bi muy feeñ jëm waaw ak yeneen sax yoo xam ne doo ni du toog naa ko fekk naa ko waaye pour mu gàtt rek nga xam ne war naa mën a jël kàddu fii moom war na fi ma jël kàddu lim ne wajur la ma def man gëm naa ko ndax bari na lu may somb bi mu nekkee France mu ngi nii di yàlla di ma seere ki ma lekkam ñi koy man ci jëf ci man bariwul ànd na ak man dem di tëdd ci suuf jaxasoo noonu jaxasoo biir jaxasoo noonu jaxasoo bitti kon bu ne ma sama wajur la ma def te du tuma gone gu ndaw go dañuy nax ci wax ne du ma gone gu ndaw gu ñuy nax ci wax kon loolu wax laa doon seere rek ba wajurum tam di Mawlana Mohamed Nabi bokk na ci ñi njëkk a jël alal di ma ko teg sama loxo di ma bàyyi xel moom njëkk a wax ne man doo ko am ji nga nekk jërëm nañ fi te nekk te kenn kaay bokk ak man lu ma xam waaye noo baaxul nag noonu yàcc yooyu wax dëgg yàlla baaxul boo ci kaw ni rek mais yàccaar loolu dañ ko baax dañ ko ñimi sax yàlla xam nañu ne bàyyi wax ñu te boobu maa ngi fi
mu ne bul jënd tim mukk ci restaurant lu ma togg lu mu niiw bu dee benn tim ñu bokk maay ko te dox na ko dimba xam bëgg dim rek gis ngeen li mu fi ñëw langaat di mottali yéene bàyyam ma seere leen ne du ma nit ku woyof koo xam ne ki dañ koy foye su fekkee ne bii li may woyof dañ maa dimbali ci woyof gi ma bàyyi loolu mooy lan ànd ak ay nit teguñu la fenn ngay lambare ci ginnaaw loolu dafa wax day gis wax na dëgg lu ñu dugg bokk naa ci fukk yéen koy wax fukk yéen yi wax bokk naa ci man su ma dees góor damaa war a gën a jaayante ànd ak te bu mu fekkee dafa dagan xam nga du dagan nit naa kii def ni kii def ni bu daganante may leen moom démb teg na ci sama loxo nag ngam premier janvier teg na sama loxo nag ngam wut kenn su ma ko war ngeen ne te xanaa maa ko war a jox waaye yii nii mooy may dox ba bis bii sax daf bi ma koy wax naa ko ma gàttal ko sax déet moom waa kiiw ci ndax xam naa problème kon nag Maxtaar Njaga Paap Astu ñooñu bu leen tuddee nag damay tudd ngir nu yéegalee li ñëpp rek waaw Paap ñoo ko tànn teg ko ci kanam kon su ma ko tuddee mbooloo mi la tudd soxna Astu ñoo wax ne na ci kanam kon su ma ko tuddee mbooloo mi la tudd Njaga mi ne gis ngeen yéen ñëpp xam ngeen ne taxawaayam amul kii taa amul ko xam du ngeen gis bi na àndee maag moom loolu ma jox rek ma jox te du ma ko kalaame du ma ko yóbbu bool te lu ma jox rek ma jox xanaa kon loolu rek waree na ne am na pas-pas bu nekk ci liggéey bi loolu rek mën na ko wax te sama dooma sama rakk waaye sama dooma ndax yaayam ñoo bokk menn maamun jur yaayam di ko jur maa moo bokk ñu menn maamun jur kon loolu bokk na sëñ mu bu jërëjëf yëngal nga ma tuuti waaye nag loolu cant yàlla ma gàttal nag sëñ Ousmane mii tam wax na lu rafet wax na dëgg wali laay li xisat wali rasuli walil mu'minin su ngeen tànnee doomu aadama xool aw doxina ànd ak moom roy ci moom soppi ko loolu rek la waxuma ànd bi mu xumb nii rek bu la ànd mu xumb wax dëgg yàlla ku ne mën na ko waaye xamul lu jafe mooy ànd di sóoraale ki nga àndal man melokaan la am ngay ànd ak moom ci melokaan moom su ma amal lu muy di wax maa ngi leen di seedeel ne xaw ma ko ci gën man yéen ndaw yi li ngeen doon ay gone moo xam góor ñi moo xam jigéen ñi xaw ma ko maa yaakaar ne ak gën gu ma ko gën moo tax ma ànd ak xaw ma waaye daa leen suural sama jëm ne lu ngeen nekk ak lu mu mën doon ci àdduna bu ngeen dee sotti waaw loolu bu dee sabar nag du ma dinaa ñëw waaye sarri nafasaati fi loqadi wa min sarri xaasidin isaa asad allahu akbar sami allahu liman hamida assalaamu aleykum السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الله لا إله إلا أنت النافع قد جاءكم رسول ana Paap waaw cant gi dafa tënku dama junj ne su ngeen nekkee ci sabar man demuk sabar lan laa ci jublu dama bëgg ngeen bañ maa xebal seen lenn liggéey bii ma ànd ak yéen ngir jëmmi sëñ Tuubaa yéen itam bu leen ma xeebal seen dara lu ngeen jàpp ne war naa ko ànd ak yéen ak lu mu mën a doon ci àdduna bu ngeen geestoo teg ma bët daa neen sarax itam ci sama jëmm du ngeen dégg lu naan accam li feeg maa ngi ànd ak sama saw ànd gi ma ànd ak yéen du ngeen ci dégg accam li feeg maa ngi ànd ak sama saw li ko waral nag mooy sagal gi ndax kenn ku ne jombut ñàkk ko ay jëfi waaye amul kenn koo xam ne kii ngay doom mi bawal nga gis liggéey bii ma ànd ak yéen te nga laal ci man dara amoo mbégte moo am ci yéen gën nañ ñi nga xam ne ñoom laa ko bokkal ñoo gën a bég gën man mi ngi ko ànd ndax la bis ta siyaabal maj di kooku sëñ Tuubaa yonent bi la ko wax waaye ay mbokk jóge ci àll ba ñoo doon seet sa jëmm ba xam fekk fa sa mbokk yu toll nii kum doy ab sak lan la defal xamu ay nit jóge ci àll ba salaamaaleykum mbokk ak man nabi laay mbaa ndax moom laa gën a ràññiku nabi laay laa gën a ràññiku
waaye ñoom kenn jóge fa doon seet si naa bisab sëñ Cheikh Abdou bi de waaye bu mu ëgsee mu fekk saay bokk mel nii ci jotaay bi moom nag du lu tuut moom day dem seet ay bokkam buy nettali day dem seet ay bokkam ndax def nañ ko nii bu jafee rek mu xam ne kon njiin baax ngeen ci man loolu moo tax ma ne leen lu ngeen ne ci àdduna amul lii amul laa xeebalu ma ci kenn xaw ma ci nag ku ma jur na leer xaw ma ku ma ci jur ak ku ma jur lu waaye xewle ci àdduna yaakaar ne war naa caa teg sa tànk soo ko waxee sa jëmm ji dinaa ca nekk yow su ma mënee ñëw su ma mënti ñëw jël sama alal boole ko yow loolu mooy li nga xam ne mooy li ma ñor sama diggante ànd gi ma ànd ak yéen kenn bañ a jàpp ne maanaam ab chef da ci am kenn ki du chef déedéet kenn ku ci nekk day jàpp ne ànd gën ànd ak gor lay doon lu ngeen nekk ma nekk ca lu ma nekk gis naa ni ngeen ci nekk am maa jëf yi ngeen jëf na baax na waaw jëf baax na jërë ngeen jëf ci jëf yi ngeen jottali ba xeeb ko ndeysaan du ma ci wax lu bari parce que man damaa xaw a manqué billaay téyu ma ko wallaay téyu ma ko yàlla xam ne téyu ma ko damaa xaw a am ak manqué tuuti man am na xool ba ma xoolee nga def ko rek ba pare amoo loo cee teg lu may ne xeeb naa ko nga gis bis bu mel ni bii ku ko yëkkati yàlla nattu la mbir mi dem ba si fii kii sax taxuñ koy am na lu mënoo koy wax parce que boo xoolee day mel na nga ay xeeti campagne laa yu kenn xamul moo assisté xaw ma nan na ko am moo saxal ne duñ ko defu tuut dañ koy continuer woo ñëpp am maa añ mi nag am na sax ñoo xam ne dañ wax naa buñ toogaaj dañ kaa mi ca laa bokkoon waaye dama wax ne ci añ bi sóoru noonu pour bis bi wettil ko nii dañoo sóoral ne suñuy bokk ko fii ñëw jaral naa leen nu bàyyi li wax moom ko di ko sax ne na nga bàyyi xel ne man nga ko woyefal waaye say bokk du ko woyefal man ko kon lu mu jar nañ ko jaral ñu ngi loolu laa ko ba yegg naa ne ko ba ci fukki mën a ba la ko jaralee ñu dem lebi ko toggal leen ndax bokk yi ëppal nañ nu lool kon ne ko ku nekk yóbbaale ne sant nañ leen yéen ñëpp gërëm nañ leen lan leen di fayee daal mooy lu ngeen ne ca rek foofu nag boo fi nekkee sa jàmm wàcc boo andee ak nit te bu nee xuseet soo demee ba fi ba aw ngaamam di miti nga ne ko xuseet moom itam moo xam ne yow dinaw loo nga ko la ca tege bu leen di defee kilifa nga ne ko doo am gàcce ci jëf incha allah du ma jëf leen gàcceel mukk am ma sëñ Thierno Diouf Lambaye sama jëmm ji boo doon sàcc mbaamay làqtu du ma ko def ñaar fukki te doom jum jur ñëw na fii Cheikh Ahmadou Mbacké ngërëm la de bisam ngërëm la kat da ci am lu may nëbb rek daa am lu ma ci nëbb parce que day am boo wax daa bari commentaire waaye bisam ngërëm la de du ngeen gis mu jóg mukk te yàlla dugal ci loxo mukk te wallahi la sim ko ci ñàkk boo demee di nga xam ne def mu fi daal loolu du nii tiitaroo yàllaa koy doxal Cheikh Ahmadou Mbacké ñëw na fii kenn rek jaar diggante ak Sëñ Tuubaa def naa dama yaakaar Sëñ Abdoulaye Mbacké kër bi mu ñëw langaat naa maanaam nga fasaale ba àndaale ak yow ci njaboot gi xanaa am na ñu fekk nag am na ñu fekk langaat kay ana arab ana Jolofal am na ñu fa neenti langaat gis ñu Sëñ Ahmadou Cheikh Abdoulaye Mbacké moom Cheikh Souhaïbou Mbacké Sëñ Ahmadou Mbacké xalifaam Sëñ Souhaïbou Mbacké ñëw fii Sëñ Abdoulaye Mbacké ñëw langaat naa dama bëgg ngeen boole ma ci programme fasaale ma jàpp sama jëmm ji ba ñëpp xam waaw loolu yaakaar nga ne ñooñu dañuy làmbatu Sëñ Thierno Diouf Lambaye ñi ma ne toog mbooloo mi teew muy wax sama jëmm ji ne ku yor addiya war koo jox boo ko joxee jël ko mu lekk dagan na man waxuma ay signal sax te damaa fii gaay ci en premier ne man kenn rek jaar ku Sëñ Tuubaa gërëm man kenn rek jaar sama diggante ku Sëñ Tuubaa gërëm Serigne Alsana jur Fatou Munti si mu jurum te xanaa nun waa Bawol kenn si keetu Sëñ Alsana kenn du ko sikki sàkk waaye fi nga liggéeyal yàlla nga mën a waxtaane maa ngi liggéeyal yàlla kër Cheikh Thierno Diouf Lambaye Cheikh Aliou moo tax man Sëñ Aliou lay waxtaane waaye teewul nag bu doon ci deret xam naa fi ma bàyyi ko mooy fan waaw kon loolu ak leeral dong la ndax jamono da nga dem néew ma da tey ci wax naa ko ñëw ba naan kenn dama ko xaw a yàq nag dama koy reetaan barki alxuraan ko waaye li am solo daa fekk ci ca sa waxtaan li am solo te baay bu yàgg na lool nan bokk teelu nun bi Sëñ Tuubaa seeni aaj waxumoo ne dégg leen wax de da ngeen bàyyi xel baat boobu bii Sëñ Tuubaa seeni aaj
aajo koy faj yàlla koy faj waaye li ma bëgg mu gaaw yaa yonent bi daa toog ci àgg mu ne jaar leen ci sama jëm gaaw naa lool yonent bi wax loolu moo tax ñuy naan barke sëñ bi naa mooy xanaa ñoo dinoo xamul dañoo jàng bu leen toll barke Sëriñ Tuubaa lu mënta may doomu aadama am barke Sëriñ Tuubaa nee na malaaka yi ak jinne yi ak nit ñi ñëpp d'accord nañ di ma diglu yàlla nee na d'accord naa nga ne ko sëñ bi mu ñu kon nag nu bokk rek yéen a ji yàlla def fajaa bi na jawaat ak déwénte kenn ku ne yokk bu yëg ne yokk mucc ci añ buñ jéggalee ba noppi nag mu muccal ni suñ muccalee ba noppi nag mu mosal nu buñ mosalee ba noppi nag mu saxal nu dakk ci njéggal moom te kenn ku nekk gën a góorgóor yëngu-yëngu adduna bi kenn moo tax dalu kenn ku ne gën a góorgóor mooy ba muy faatu bu doon day faatu bu muy faatoo sax mu bëgg mu bëgg teg tànkam ci fu baax ba yëngu-yëngu jamono bii di te fas yéene teg tànk fu ne wér na boo ci faatu baax kon nag noonu la ñu teel liggéey barke Xaadimu Rasuul ñu sax xam ñëpp jàng fàtte rek julli si ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaral ci yàlla ndax mi gën a xaw a wax xaw ma li ñu diwaale mu xaw ma fàtte jërëjëf Sëriñ Tuubaa